يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لازمت ضيفا كريما زائرا أبدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر صدق الله العظيم. mbokki jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. alasartouba.com mi ngi dikkaat ci seen émission bi nga xam ne moo di naafilay weeru koor. tey nag ñu nekk ci guddik ñeenteel gi. ñu wax ne guddik ñeenteel gi képp koo xam ne nii julli nga ci ñeenti rakka bu ci nekk nga jàng ci fatihatul kitab benn yoon, jàng ci xul yaa ayyuhal kaafiruun ba mu jeex ñetti yoon. nee na boo ko defee diis na la bindal tuyaabay jaamu yàlla junni at. xam nga ne mbokk yi jaamu yàlla junni at lu rëy rëy la, ndaxte xam nga ne junni at kenn nit kuy dund junni at ci sun jamono yi amut. yonente yàlla Noox mi nga xam ne nii bokk na ci ñi gën a gudd fan ci kaw suuf, lim dundoon matut junni at ndax manqué woon na juróom fukk. te xam ngeen ne sun jamono ji ki ci ëpp espérance de vie mi ngi dund lu mat téeméeri at wala téeméeri at yi tuutee ci topp wala du ko mat. léegi nag nga jaamu yàlla loo xam ne nii matul juróomi minute wala fukki minute ñu bindal la ci jaamu yàlla junni at. xam ngeen ne loolu yërmande yàlla kese moo mën a toll noonu. te nee na yemu ci te diis na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jógee fa mu doon jullee. xam ngeen ne loolu tam nekk lu rëy loo xam ne nii jaam bi mënoon naa nekkoon ci loo xamante ne nii lu jubul la, nekkoon di mooy yàlla ba yàlla def mu tuub def tawbatun nasuux delluwaat ci suñ borom war a jaamu yàlla. lii kon dafa mel ne point de départ la boo xam ne nii bu boobaa dina mën a jaajuwaat, mën a xam ne bu ko defee jéggal nañ ko bàkkaaram yépp mu mën faa dale nag li des ci dundam gépp mu màngu ko jëm ko def ci lu baax. mbokki jullit yi lii mooy li nga xam ne nii moom lañ andiloon ci guddik ñeenteel gi, di leen xaar ci guddik juróomeel gi. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.